Al-Bachir TV, une nouvelle chaîne YouTube. Nous vous demandons maximum d'abonnés et de partage. Toutes les vidéos sont disponibles ici. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokki àdduna mbokki auditeur ak auditrice Al-Bachir TV ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci seen chaîne bu mag bi seen YouTube bi ci réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ñëw ak seen jotaay bi nga xam ne yéen ñëpp moom ngeen di xaar muy seen émission boo xam ne dañ ko tuddee Kii Kan La mbokk yi seen jotaay Kii Kan La tey ñu ngi dalal ki nga xam ne mu ngi tudd Abdou Aziz Dabakh Mbaye Kaffrine région bi Ndoukoumane Saloum ñëpp xam ko way juróom doonoon fi muqaddam ci El Hadji Malick Sy muy sunu maam Birane Mbaye mbokk yi tey ñoo ngi fii ci Cyclo ci xadaraam bu tedd bi ci place am bu tedd bi nga xam ne fii lay waajalee takkusaanu Serigne Babacar Sy mbokk yi balaa ñu cee sori Al-Bachir TV da koy jox micro mu nuyoo ak askan wi ba pare Baye Dabakh ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abdourahmane ñu ngi lay fay nuyoo. di la wax dalal la jàmm yow ak sa seen télévision ñu koy wax Al-Bachir TV. ñoo ngi leen di dalal fii si Cyclo di leen wax marhaban ahlan wa sahlan ginnaaw loolu nag ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp yi nekk ci réew mi ak yi nekk bitim réew ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar si bis bu màgg bi ñu dëgmal moo war a doon suba si talaata ji incha allahu rabbi. incha allah mbokk yi dégg ngeen nuyoo boobu kon nuyoo bi matale na fépp waaye du ñu sori Baye Dabakh seen émission Kii Kan La soo ñu bëggoon a résumé kan mooy Abdou Aziz Dabakh Mbaye nañu koy résumé ci benn bi. waaw Abdou Aziz Dabakh Mbaye mi ngi juddoo Kaffrine quartier bu ñuy wax jàmm dëgg Ndofène woy juróom bu góor ñu koy wax Serigne Birane Mbaye woy juróom bu jigéen ñu koy wax Soxna Ngoy Fama Ndiaye mu dalee jàng ci ay loxo woy juróom jàngee si moom Alquran bi may am 14 ans fekk sama Alquran pare mu dalal ma fiq boole ma koog naxwu ak balaaxa ak li ñuy wax adab ak li ñuy wax mantiq ak usulul fiq yëpp ci loxoom laa ko jànge macha allah bi loolu amee nag ma bëgg yaatal daara ji tax Kaffrine xat ma ñëw fii si Cyclo ut fi place pour gën a mën a yaatal daara ji. mbokk yi mu ngi noonu dégg ngeen ni mu ñu résumé wax nañu turam turu way juróom ak turu way juróom bu jigéen wax na fu mu jànge ak yi nga xam ne jàng na ko ci fànn xam-xam mbokk yi yaatal tax na mu ñëw fii ci Cyclo moom Abdou Aziz Dabakh Mbaye waaye maam Abdou Aziz sa turandoo kan la. waaw man nag Cheikh Abdourahmane Kountiou mën naa la wax ni la dama am ñaari turandoo. est-ce que. ndax li tax ma ne la dama am ñaari turandoo. sama papa daf ma tuddee Abdoul Aziz Al Amin. est-ce que. bi ma tuddee Abdoul Aziz Al Amin. yàlla dogal koñ ba. bëri lool ay Abdou Aziz. mu tuddeewaat ma Dabakh. ñu ma dee leen ko woowee Dabakh. macha allah. moo tax soo ko jëlee si côté Abdou Aziz Al Amin bi. ndeysaan day dem waaw. soo ko jëlee si côté Alaaji Abdou bi. day dem macha allah. mbokk yi kon mu ngi noonu loolu xam-xam bu feeñ la te dañuy wax ne tur yu bëri dafay tegtale borom ngëneel la. kon macha allah Baye Abdou Aziz ñu gis ne yaa ngi waaj bés bu rëy. ma tuddee ko takkusaanu Serigne Babacar Sy. nga xam ne def nga ko. mais di ko def at yu bëri la di ko amal góor googu di Serigne Babacar Sy loolu ñu mën a wax ci moom laataa ngay ñëw ci bés bi incha allah. waaw góor googu di wax ñuy wax Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu li ma mën a wax si moom bëri na waaye sama waajur di Serigne Birane Mbaye Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu moo ko may yóbbu Tijaani. est-ce que
def ko mu xaddamu ci sëñ jaay Babacar si boobu moo ko jox wér. sëñ Babacar Si radiyallahu anhu benn mu xaddamaam moo ko may wér ba pare yabal ko si sëñ Babacar Si. Allahu akbar. waaw te li gën a yéeme Cheikh Abdourahman bi mu demee si sëñ Babacar Si daf ne ko nangul naa la sa tariqa adduna ak alaxira. oh. mas na ko nettali sëñ Abdou Aziz Al Amin mu ne ko sëñ Babacar Si moo la wax ni la nangul naa la sa tariqa adduna ak alaxira sëñ Birane mu ne ko waaw mu ne ko am nga lu jafe. sëñ Babacar Si moomu nag fa tabarakallah wa ahsanal xaaliqin li tax ma sos bis bii sosal ko bis bii dafa nekk loo xam ni dafa si am ndigal ndax sëñ Birane Mbaye radiyallahu anhu 1962 la am ndigal si joxe ijaasa te 62 ba 2018 mosul jox kenn ijaasa. la ilaha illallah. 2018 maa ngi ci mu njëkk a defaral ijaasa. allahu akbar te ba muy faatu amul keneen ku mu defaral ijaasa te bi may defal ijaasa bi mu jógee si sëñ Babacar Si radiyallahu anhu la ma jox ni ma demal nga sotti ko ci nekk ci sama tur nekkoon nga def fa sa tur nga indil ma ko bi ma ko indee nag mu signé ko ni ma nanga ko nëbb ko ba ma génn àdduna nga koy doog a wane ca 2018 la ma defal loolu 2019 2020 mu génn àdduna. Allahu akbar. léegi nag mu joxoon ma ndigalit pour ma ñëw samp fii Sikilo ndax laaj naa ko ndigal ba mat 6 mois mu may doog a jox ndigal. tout soog a tontu ndeysaan. bi may jox ndigal it daf ma jox ndigal si kaw sar. donc boobu nga xam ne problème technique la fa tabarakallah bokk yéen ñi nga xam ne ñu déglu seen Al-Bouchayri TV ñoo ngi fii ci Sikilo ci xadara maam Abdou Aziz Dabakh wala Baye Abdou Aziz Dabakh wala Baye Abdou Aziz Al Amin ak yooyu yëpp ay dem mbokk yi ñu ba tey ñoo ngi fii ci Sikilo ci seen émission kii kan la di waajal takkusaan Serigne Babacar Sy bi nga xam ne moo war a am suba si talaata ji tombe 15 avril 2025 ki koy amal di sunu baay Abdou Aziz Al Amin tur bu njëkk ba sunu baay Abdou Aziz Dabakh turu ñaareel ba kon moom lañ toogal nii sëñ Dabakh foo tolloon ña waaw sama digganteeg sëñ Babacar Si radiyallahu anhu li ma la wax rek mooy damaa iroon la kooku lan rott na si interprété ko waaye li ma si mën a wax rek mooy sëñ Babacar Si radiyallahu anhu taxaw di wax sa cofeel si moom fii sim réew dafay mel ni suufeel sëñ Babacar Si ndax xol boo dem fekk nga cofeelu sëñ Babacar Si si xol boobu wallahi bépp xolu jullit ak ku dul jullit soo fa demee fekk fa cofeelu sëñ Babacar Si wallahi loolu la yàlla léeg-léeg ma dégg du kenn ne xale yi juddu si ginnaaw mbay am na nu mu ko waxee waaw gisuñu mbay waaye mbay la ñu bëgg waaw kon loolu li nga wax noonu fa tabarakallahu sëriñ Babacar Si waxuma la réew mi waaye adduna amul fooy dem ci continent léegi doo fa fekk taalibi sëriñ Babacar Si kooku yàlla defal na ko ci njabootu Maam El Hadji Malick Sy kon ñun Sikilo bu nu amee bés boo xam ne dañ koy defal sëriñ Babacar Si ñun waa Sikilo wala ñun mbokki département Kaffrine mbokki région bu Kaffrine wala ñun mbokki Saloum wala tund Ndoukoumane kon kenn du war a tardé bés bi suba la incha allah di tombeeg talaata fukki fan ak juróom ci weeru avril soo ñëwee fi Sikilo di nga gis ni ñu ngi waajaay yëpp bërëb bu ñuy def gàmm gi defar nañ ko ay machine UGC ñëw nañ fi defar bërëb bi kon loolu yëpp di barke Serigne Babacar Si ñun gis ne Serigne bi bu mu ñëwee fii ak tey man waxuma la lu muy yéem mooy soo demee këram da ngay gis taatu garab yi façon garab bu ne limon yi fa tabarakallahu di dem ci àll bi di bay di dundee comme ni ko woy juróom Baye Birane Mbaye digale kon Baye Abdou Aziz Dabakh mooy woote bés boobu suba incha allah fii ci Sikilo nekk 6 kilomètres de Kaffrine kon mbokk yi alaaj Dudu Kenn Mbay mooy ñëw de mbokk yi conférencier yu mag ñooy jóge Tiwaawoon di directu Seydi Hadji Malick Sy ñoom ñooy jóge Tiwaawoon ñëw ngir fekk li si ko kon li mu wax ne woy juróom jox nga ko ijaaza loolu rek firi na ci kon Baye Dabakh ba tey ñu jox la nga continuer waxtaan bi incha allah. waaw waxtaan bi de Cheikh Abdourahmane nga may ma tuuti ma dellu ginnaaw ndax olof dafa wax ni lëg su lekkee aloom na ko gërëmee jox est-ce que man lépp lu ma am ci kaw suuf yàlla ak sëñ Birane Mbaye la ndax sëñ Birane
am na ñeenti doom yu góor man rek la si joxewul jàng est-ce que man mosuma génn si ronam góor gi moo la jàngal ak boppam. moo ma jàngal boppam mosuma génn si ronam bi ma jàngalee ba noppi nag bis ñëw ma ne ko man daal dafa am lu nekk sama xel mu ni ma loolu mooy lan ma ne ko dama bëgg jàngi mécc mu ni ma jàngi métier loola si xiir ma ne ko weer wi ñu génn ñaata nit ñoo ñëw laaj la masala diine mu ni ma kenn ñëw fi laaj masala diine ma ne ko ñaata nit ñoo la laaj masala tariq mu ni ma kenn ñëwul laaj ma ko ma ne ko kon li nga ma jàngal mënuma am nit ñi amuñ si soxla daal ma ne ko kon damay jàngi métier wa ilaa si kaw sart mu ni ma sart bi mooy lan ma ne ko ni nga ma jàngalee xam-xamu zahir nga jàngalee ma ko xam-xamu bopp oh est-ce que loolu 98 la mu ni ma toogal nga déglu ma moom nag mën naa la wax ni la ku mënoon asraar la waaw loolu wër na waaye da see nëppoon boppam loolu wër na bi ma koy jàngal ba si biir daf ne ma da baax nëbb naa ñëpp waaye yow mënuma la nëbb allahu akbar ah sëriñ moom waaw turu yàlla yi bari ay daayiratul ihaata teeg turu yàlla yu bari yi ngay gis si tariqa tijaan yi moom mosu ko laaj nit allahu akbar am na si yoo xam ni yonent bi moo ko feeñu jox ko ko am na yoo xam ni Cheikh al Omar alxaaji Omar Fouti moo ko feeñu jox ko ko am na yoo xam ni si sëñ Abdou Aziz Al Amin moo ko ko jox waaye mosul laaj nit turu yàlla te amul benn xamal na ma si lamiñu boppam li ma amuma benn turu yàlla bu ma yor bu mën a nëpp yi ma yoroon jox naa la ko jox naa la si allahu akbar mbokk yi Al Boucheyri TV yéen a ngi fi en direct ci seen émission kii kan la ñu ngi toog ak Abdou Aziz Dabakh ibnu sunu baay Birane Mbaye mbokk yi dégg ngeen ko lu mu wax ci góor gi mën nañ ko seede ndax góor gi doonoon na koo xam ne bay rek la daan def master retraité ci wàllu mbay xanaa bu mu mënul nu mu mage am ñi nga xam ne mën nañ ko demal tool waaye góor gi ci fu la daan dem tool te yore lépp fa tabarakallahu dund na dundam yëpp li leew rek la daan dundee kon fa tabarakallahu moom mii ñi kii jox ko li jaase ba népp jàngal ko muy loo xam ne lu jafe am doom yar ko jàngal ko ak sa bopp mu doon loo xam ne lu jafe la kon Baye Abdou Aziz Dabakh daa mel lu ñu bëggal ci réew ci waxtu mu ngi bëgg a jeex ñu bëgg woote bi nga xam ne yaa ngi koy woote ci bés bi ñan nga ciy woo bu ko defee ñu tàggatoo ba suba incha allah. waa Cheikh Abdourahmane ñoo ngi ciy woo mbokki jullit yëpp góor ak jigéen ci diggante Tijaan Murid Qadiriya ak Laayeen ak képp koo xamee ni si wahabiya la képp kuy wax ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammad rasulullah ñoo ngi lay woo waaye rawatina nag képp koo xam ne fii si région bi seq nga ak sëñ Birane Mbaye lu la jaral ñoo ngi la si woo allah ndax bis bi dafa tombeek le 15 avril te le 15 avril si la sëñ Birane Mbaye génnee àdduna oh est-ce que ñu fas yéene ko fee wàcceel ay kaamil yu takku ñaanal ko yàlla doogu jublu si bis bi kon ñoo ngi siy woo képp koo xam ni mas nga seq ak sëñ Birane Mbaye teraanga ñoo ngi lay woo si bis bi rawatina ngay ab jullit bis bi nag insha allahu rabbi ni mu fas yéene tëddee su midi jotee dañoo fas yéene di jàng alquran ba tusubaar jot ñu julli tusubaar insha allah fu ñu jullee tàkkusaan bu ñuy wax Cheikh Tidiane Gueye dana yéeg si kaw podium bi tagg rasulillahi bégal nit ñi ba nodd timis su noddee timis ba julli ba noppi nag alxaaji Duudu Kenn Mbay dana génn ñëw si baas bi bégal nit ñi ba nit ñi doyal muy doog a bàyyi waaye nag si kaw bégal nit ñi day àndaale conférence boo xam ni Serigne Assane Sy Al Amin moo koy def tabarakallahu Cheikh Abdourahmane noonu la ñu fas yéene bis bi macha allah ñoo ngi siy woo bépp jullit waaye rawatina nag kilifa yi nga xam ni ñoo ngi si région bi kilifa yi nekk si région bi nag ñoo ngi siy jiital alxaaji Basir Kunta ndax ku tudd Sikilo tudd alxaaji Basir Kunta ñoo ngi ko si woo di si woo suñu mbokk male di Cheikh Ibrahima sa baax sa ngudi ba di si woo sëñ Moodu Mbàkke ñoo ngi ko si woo di si woo képp koo xam ni daal yaa ngi si commune Kaffrine wala nga nekk si commune rurale
kër yi ñoom nga siy woo waaye fu nit nekk si àdduna bi ñu si wala rawatina si biir Sénégal ñoom ngay woo si bis am macha allah mbokk yi mu ngi noonu kon Albouchayfi TV fii ci Sikilo seen émission kii kan la ñu ànd si woon ak baa ngi noonu woo na ñëpp bàyyi macha allah fekkee ko ak jàmm suba incha allah